beneen diina bu dul islam nee na diina joo mën a jël nee na bu yomal xiyaama da ngay perte kon islam nag mooy lan ñu déglu li ñu yàlla sant ñu topp ko lépp lu ñu tere comme xamb yi ak ndombo yeeg bëjën yeeg lii nga xamee ne moom la doon mu doon loo xamee ne lii ay nit ak ñoo ko créé mais nag ay jinni ñoo leen koy digal lii la yàlla jàngale ci Muusa ak Firawna leeral ko bu baax parce que yonante boo gis yàlla yónni dafa am lu mu ñuy won ci kooku pour ñu mën cee jàng lu rëy ci kooku boo gisee nag jibt njibar yàlla daf ko leerale ci Muusa ak Firawna man nag maa ngi lay ñaan benn affaire bu dee problème mu wér la teg ko suuf bu dee problème mu wér la bu la kenn joxate wér la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li nga xamee ne moom la yàlla yónni joxul kenn wér la dama ciy joxe firnde toujours damay naan ma ne nañu xalaat bu ñu xalaatee rek dañuy mucc ci kurus xalaat waaw ci naka damay naan ma ne ba ma ko waxee ma ne leen astaghfirullah amul lim la ilaha illallah amul lim allahu akbar amul lim ñu ne ma ah ci naka man leen tey su ma jóge woon tey su ma tooñoon kenn fii ci kër gi yàlla bu mu am ma dem ba faw yi ah léegi ma ne man daal ji def fay dama koo tooñ waaye il faut ma delluwaat Fatick pour jéggalu ji def léegi nag ma ñëw ba marché Fatick ma ne xaaral il faut ma jaar marché ñu ne Babacar loo fay wuti ma ne damay dem pour jënd foofu ay per ak buum ñu ne ma waaw loolu loo ko doyee ma ne damay dem pour jéggalu ji def ñu ne ma ah waaw léegi nag per yi ak buum bi lan la ci waaw man leen bàyyi leen rek ba ma yëgg ma daal di jël buum bi nas ko ci per yi daal di continuer si ba dugg si ci kër gi asalaamaaleykum waa kër gi wuyu ma ana jijak mu ne ma maa ngi nii ma ne ko jijak mu ne ma ah ma ne ko baal ma xëcc benn per jijak baal ma xëcc benn per jijak baal ma xëcc benn per gis nga waa kër gi ñooy naan kii dafa am dépression dëgg la waa kër gi ñoom dañuy naan oustaz bi dugg ci kër gi nii dafa am dépression waaw léegi baal ma li ci xëcc per doye yàlla ñoo ëpp ful waaw yàlla moo lay dégg. waaw te jijaka ngi nii taxaw di ma dégg yàlla mooy dégg. léegi nag ma war a taxaw ak jijak xamal ko ne jijak man dama laa tooñ te yow xam naa ne tooñ bi kenn moo ko mënuma koo jégal lu dul yow waaye lii benn wax la waaye jijak ne ma Babacar kon looloo tax nga jóge faw bi fii ma ne ko waaw mu ne ma wallahi jégal naa jégal naa léegi nag moo tax gis nga seytaan ci xel lay dox moo tax par exemple ñu yàq nit ñi ñëpp tey jox leen wirda xoolal yàlla ñu ne sa mbokk jullit bu la nuyoo nee na nga ko delloo nuyoo bu tax bi mu la nuyoo wala nga delloo ko bu toll ni bi mu la nuyoo mu nekk farata ah léegi nag seytaan ñëw na tey sax dama lay jox wirda te nit lay doon comme yow jox la wirda ne la nag képp ku la nuyu bu ko fay ne la bu ko fay képp ku la ne asalaamaaleykum wa rahmatullah ne ko ñu daane nag li yàlla waxoon mu orne la loolu nag gis nga ni mu rafete nga yore sa kurus nag léegi nag taxaw ci tali bi nga di wax di def nii di xoolal nii ngay bëgg di xeeloo nit ñi képp ku la ne asalaamaaleykum nga xoole ko nii continue ñu ne kon kii dafa nekk ci biir te fekk ni nga yore yàlla joxewu ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam joxewu ko alhamdulillah